asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. guddi ajjumay Serigne Touba laylatul jumaati Serigne Touba majmuul nuurayni fi fawaidi daarayni Touba qasaayid kuréelu Serigne Touba. Serigne bi nee na mu ngi sant bokki taalibe yëpp. Serigne bi nee na képp ku dégg yëngu bi na nga ko waajal te na nga ñëw ànd ceeg ñoom. nee na njariñal tey ak ëllëg la, njariñ ak biir ak biti la. Serigne bi nee na ñun ñëpp nañ ci gën a soññ suñu bopp te gën a def xasaayid yi mu di suñu yitte. Majmuun Nuurayni fi fawaa'idi daarayni Touba xasaayid kuréelu Serigne Touba ñoo leen di woo ci guddi ajjuma Serigne Touba yi nga xam ne baaxoo nañ ko def di ko yóbbu ci kër jàmbaar ja kenn ci njabootu Serigne Touba gi kenn ci liggéeykatu Serigne Touba yi muy Serigne Khadim Lo Gaydel mu baax mi di ko yóbbu foofee ca Baxdaad ci Thiès ca këram mu tolloog ci aw gàmmo di alxames di guddi aljuma dëppoog 20 août 2026 foofee ca Touba Baxdaad ñu ngi ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xasiday borom Touba yi moo xam ñu koy rajas wala ñu koy kuréel ku ca teew li Serigne Touba diggee ci gàmmo yal na la ko defal te mooy taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisil muazzami ay ci murit guddi ajjumay Serigne Touba yi ñu baaxoo def Majmuun Nuurayni fi fawaa'idi daarayni di ko taxawal ci njiitul Serigne Khadim Fall ñu ngi ci woo ñëpp di ñaan ku ca teew yal na sunu borom faj say aajo ci barkeb waqdi hawaa'iji llasiina daamu fi xidmatin wahab lahum maaraamu. mbokk yi xasida yaa ngoog liggéey baa ngoog gàmma gaa ngoog bu mu laal suuf. Serigne Touba moo waxan ni wali habbi kulli harfin minha jamaatan qaadimatan wa sunha guddi ajjumay Serigne Touba Touba Baxdaad ci ndigalu Serigne Khadim Lo Gaydel muy guddi ajjuma di 20 août 2026 foofee ca Touba Baxdaad ci kër Serigne Khadim Lo Gaydel.